wax te amoo xam-xam mu jàkkaarloo yow day jàpp moo tax dañuy ñaanal jàmm ñaanal la waxtu bu ne rek nga ñëw xool ñu xool la loolu yokkute la ndax Imam Assane ñun de suñu baay li mu jox baayam ci nag mën na gis liggéey gën a ko vrai ko ndax juddooguñ mu di ko def ba ñu juddu ko xam am na ku ma wax benn wax mosuma ne ko loolu yi mosuma koo xam mu ne ma sa baay indil na bàyyi si see ganaar benn waaye jël ko yëkkati ko daana ko ndax bra yi waaw mu ne ko yow góor gi indi li yow mënoo ko yëkkati may def daf leen yëkkati man yëkkati naa ko daam daf leen yëkkati ah dëkk bi itam dëkk bu liggéeyal bàyyi dafa am fu mu leen defoon sa xol ñii liggéeyal nañ ko tool niñ ko liggéeyalee tool bi pare ñu yóbbu ko booba sama turandoor mooy dajale tool bàyyi si dem di ko jox ñoom ba ñëwee mooy leen bii xaalis bi borom mu koy téel boppam ñu ànd ak ñoom dem sa baay bañ demee bàyyi si jiitu wax ko seen yoon bañ ko waxee seen yoon mu ne leen dem leen yóbbu leen xaalis maa koy jël si sama bopp waaw pour wax la rek nee na taalibe yi si bàyyi ci kër Yoro dafa yàgg kër Yoro aussi am chance ci ñaari kilifa muy bàyyi ak Alaaji Maseen ñu wax ne benn jëmm lañ yàlla may dëkk bi chance su ñaan yi ku nekk def ñëw fii liggéey fii ñun nag dafa mel ni daal liñ am amuñu ko macha allah fay la da ngeen am fay bàyyi la waaye si gàttal ñun taalibe yu bàyyi gërëm waaw ndax ci mag ñi mbooleen tool buñ mas a sas bu bàyyi mos a sase sasu kër Yoro wax ñuy njëkk sale ñu bokk te nam ko bëgg yi noonu lañ koy waaye jege ci daay ñun mag ñi liggéey nii waaye ñun nag pour ñu liggéey ñun dañoo ñëw rek tedd yéen rek liggéey wala yéen rek nekk ci liggéey ndax lii kër Yoro am ay étage nekku fi waaye képp kuy jaay dugg fi moom génnee muuñ dëgg la kër Yoro nga indi njaay dugg fi génnoo muuñ da nga sori bala ngaa muñite dëgg la te loolu yëpp sant yàlla rek maanaam ñaan gu fi kilifa yu baax yooyu ñaan yàlla fayeexaat ñu ziyaare bii nga xam ne dëgg la moom la ñuy defal Alaaji Maseen day dëgg ba mel na ni borom miñ koy defal yëg na ko te mu ngi siy liggéey ndax bii ñu mujj a def bu mooy buure moom mooy rek waaw dafa am ko soxna su tëdd sa mbir yaramam jagat bisu siyaare boobu mu ne ko yow soxna si looy tëdd fii tey ñu di ma siyaare si kër Yoro nga tëdd fii waaw mu ne kooku la yàlla ngeen ko ñëw fii siyaare Allah kon li ñu am ki ñu koy defal mu ngi yëpp li ñu koy def ci lu wér waaw loolu moom ci lu wér yow ñun dañuy wax si histoire si dëkk yow nag da ngay wax si téere mais li xam-xam la téere dañ koy lakk mu jeex waaye li ngay xam-xam xam nga koy wax ci téere bu téere lakkee dootoo waxat waaw kii aussi waaye li ngay wax kii aussi waxtu woo fi ñëwee waaw ñun ñooy am man loolu wér na moom itam bu ne élément moteur si dëkk bi muy ko am xel di ku baax di mbokk bu baax man itam moo bëggee jàng léegi mu pel moom it mu bëggee jàng léegi mu pel noonu la ñu dafa nekk nit ku dëgg waaw
comme li Serigne Aliou ñu wax. ma présenté leen sama gan bi pour ngeen xam ne ndoole li am na kii muqaddam Imam Assane Cissé nga nekkoon fële ci Afrique du Sud imam daan jógee fii Sénégal da leen fa fekk mu bokk ci ñi nga xam ne ñoo daan dalal Imam Assane Cissé maamoon fu mu ko teg lool man bu may nekk Afrique du Sud lañ xamante bu may nekk Afrique du Sud lañ xamante moom ak ku ñuy wax Baye Gueye ñoo fa bokkoon nekk ñu koy wax sëñ Aliou Ndiaye mu dëkk Ndiaye Ngor kër yi bokk ca imam ya Baba Lamine di lu ñëwati gisati ko mu doyati ko mu yëkkati àlli jaasi joxaat ko dara taxut ko woon a ñëw daaw jéeg bi may gàmmu gi rek mooy ñetti at yoo xam ne moom mu ngi ciy ñëw yoo xam ne dama koy woo téléphone rek ne ko damay def foofu jotaay mu jógee foofu ñu fekk ñi foofu keroog bi nga xamee ne yàlla dogal na démb laa ko woo barki démb laa ko woo na ko suba dama am jotaay mooma war sax na ko suba dama am jotaay suñu jotaay ba kër kaatam Mbaye asawla mbayan suba la ma ah xat naa de ma ne ko xat nga de waaye na bëgg naa ñëw kon sëñ Aliou Ndiaye la tudd dégg Baye Boye mën ngaa continuer waaw comme ni ma ko ni ma la bëgg naa ko mooy comme Serigne Aliou wax Male mii comme niñ la ko waxee amul benn bés boo xam ne Serigne Aliou na toog ñaari fan te du ñëw toog ñu waxtaan wala fajar mu julli fajar ñëw fekk mu moom te li muy wax du dara lu may seetlu toog si dëkk bu ñëw noonu alaaj bi mu ne nangam ak nangam doo si xam ak dama bëgg a defee nangam nag ma ne ko su ma waxee yore sama kàddu bi mooy sama kàddu lépp loo nekk si njub boo nekkee si njub dara loolu dugg dana sotti te kenn du man si yow dara Male mii doon sama goro taxaw ñëw cër la ma sédd boo xam ne fu ma gis bàyyi la may sédd ma cër boo xam ne bii waa Fatal waaw yow loolu sa war nga si am ndax jamono boo fi ñëwee dal koy leer na ñu fekk ma fi maa ngi sant yàlla bu baax si loolu di sant yow nag li ma doollee sant yàlla si yow mooy ku mel ni yow te am mu jël nga wax ñëw sama kër bii loolu fi ma egg sama xol maa yàlla rek xam yàlla na fi yàlla yàggal man de li ma leen ñaanal mooy yàlla na la yàlla yàggal yàlla na fi yàlla yàggal yàlla may la gudd fan li nga yeno yàlla mi la ko jox yàlla na la yàlla jàppale ba nga attan ko te bu fi sonn ah man de sant na yàlla bu baax a baax a baax a baax ndax la ma daan wax alaaji muy karabatu yàlla boole yokk fi mu toll nii gis ma si lenn lu may rëcc damay doolee sant di sant yaayam ji nga xam ne jamono bu nekkit fu ma toll di dégg muy wax loolu loo xam ne lu baax ci loolu dëpp gis amit daa baax saa boo xam ne yaa ngi fii ñëw lu mën a ënsi du ko te loolu yëpp ak baax na man de sant naa gërëm naa teew bi nga teew sama kër gi la sant naa yàlla na yàlla def lu yàgg te teew te wér di ñëw si jàmm yàlla may leen wér dañu yàlla dolli si tur yàlla rek mu am si dafa am benn waay boo xam ne dama nekkoon ak moom këram Dakar yooyu këram mu nekk fa ñëw boo ñëwee ñu waxtaan mu ne ma alaaji nga ne xam nga lu ma daan ñaan ma ne ko amoon na sutura fu mu toll maa ngi ñaan sutura sutura soo sama doon ñaan nag moom laa lay ñaanal yàlla na yàlla may sutura ndax doomu aadama boo amee sutura xam ne yàlla na yàlla may gudd fan ànd ak wét yàlla sàmm njaboot bi barke leen man day sant naa gërëm naa te it wax dëgg yàlla fu ma toll maa ngi kontaan si yow ndax ni nga téye alaaji mii néew na ko xam ne nit mu téye ndax mën na ko téye rek yem foofu ak Dakar du la jaral ngay dagg sa yitte xam naa ñëw bi nga ñëw fii mën na la ko mais saa su nekk ngay wax di ñëw fii yàlla ak mën a tax nga di ko ak yaa ngi ci man alaaji ndax war nga yem moom ànd bi de ci ma ko def teg ma ko ci ñëpp yàlla na ko yàlla yàggal ci yëpp ñu si yaakaar yàlla na ko yàlla soxla
yàlla defal ñu jàmm may ñu ci fan kontaan naa bu baax jërëjëf kontaan naa bu baax a baax dama maa dégg si yàlla mu ne jotaat kilifa ba ma dégg doom bon fii su ma fi ñëw man aw ma bokk te demoo boole ko sama yaay si daan gis la mu dem ba bëgg soxla doomam ñëpp bëggoon nañ la ñu bëri boobu bëggoon nañ te bañ ma koy may dara tax ko dama yónnee samay kilifa mu may la man rek la maa xam loolu ci kër yow yónnee ci ñaani jabar laajuñ la benn warugar ndax ne la ku ma xamee laa ko sama bàyyi ne leen maa bëgg bu bés bi ñu jël tey ñu jox ma mu ne ko bu ko neexee muy tey loolu man rek ko am ci kër yow kon ni ma ko ngëbee man su ma ko ngëbee moom mooy noonu aw ma ko ma dem ba njaboot ak seen doom amuma doole heure bu ne liñ fas moom li ñuy génnee di dundalee sama njaboot bon li ñuy defal sama njaboot man lañ koy defal bon man su ma dawee ba nga daawu ko duul moom intérêt waaye man sama intérêt sama gone yi amul benn suñ minute te soo ba léegi fii lañ wax naa la ko fii ak wax na ma ko li ma am man ci moom rek ci laa ko may ma jabar laaju ko benn dërëm su ma ñuy laaj warugar ñu ne laaju ko 1 franc su ma xamee laa ko yaakaar naa ne fii su ma fi ñëw man amuma te bañ ma mayee ba léegi xooluñ seetu te bañ ma koy mayit maa ngi woon ak critères yoo xam ne nii mënoon naa tax ñu bañ ma may waaye dañ maa nangaloon su moom nag ba yàlla génnee ko kon ñoom ñoo baax parce que ñi xam ne ay critères yoo xam ne nii ña sës sa yow nanguwuñ laa may jabar ñoom ñu ci gëmm may la jabar ca critères yooyu ba yàlla génnee natt booba yàlla teg la kooku yàlla rek a tax mu may te loolu mu ngi ci sama xol bi te mu ngi may marqué daa ma amee te duñ may waruma dara mënuma dara yëkkati rek may la te yàlla tax loolu kuñ ko defal yaakaar naa ne kër googu soo fa boolewul sa bopp duwuloo nit soo xamul loo cay calcul duwuloo nit moo tax may la man ñaanal leen ma leen xam nga waxoon naa la fii ne la man danaa sàkku ñaan waaye gën ma leen a ñaanal ñoom parce que ñaar dañ koo taxaw tey sama xale yi nañ waroon a miinee sama yaay seen maam ñii lañ ko miin seen maam nee naa la sama yaay 70 la génn àdduna booba may bi tuuti kon tey dañoo taxaw ñaari cër ci seen doom cër ñoom ci sama yaay kon yaakaar naa ni fii su ma fi ñëwee maa gis raison yi tax ma ñëw baax a baax di sàkku ñaan yàlla dimbali ñu may nag gërëm naa la gërëm nañ la ndax buñ fi ñëwee doo ñu woon sa bopp yàlla rek nga ñu léegi ku déglu sa wax bu ca basé wu mun naa def te jamono bii dafa changé tey boo doon keneen lu ci bëri dañuy wane seen bopp tey boo doon keneen wane nga sa bopp waaye ci ak taalibe ngay demee man na benn bés wax naa ko fii ma ne ko ci ak taalibe lay demee am ngeen seen doonu taalibe bu ma sa nekk Padoa ma fekk ko mu dëkk Mbayam doomu Ismaïla Ndiaye li wax ba mu ne ma moom ci yow la jóg ma ne ko seen sëriñ bi comme taalibe yi comme nit doo ko xool sax ba ne ab sëriñ la def boppam taalibe nga xam nga sëriñ non d'accord mais dans le sens étymologique du mot tubaab boo ko calculé soo déggee mu ne sëriñ mooy nga xamee loo xam ne nii surbie bu nekk ci sa bopp bi la boo xam ne tey kilifa ga ñuy seeti mbiri na lan ne ca bopp ba mu ngi ca bopp la muy tasaare ci nit taalibe yi loolu ngay tasaare si ñun kooku mooy sëriñ donc sëriñ nga parce que lii ngay def fii man maa ngi ciy am njàngal mu rëy xam nga ñu neew fii wax nga ci sant yi loo xam ne nii loolu njàngal la ci ñun kon loolu sëriñ moo koy joxe sëriñ mooy kuy dispenser des leçons kon bu la neexoon nga def sa bopp ci ma xamoon sëriñ te boo ko defee yeeyoo nga moo tax ma ne la sëriñ bu def boppam taalibe waaw ñu ngi lay ñaanal bu baax yal na yàlla may la fa dina sëriñ waxal yàlla bu ma suru ci moom nen bi diis na yàlla na ko yàlla def yaakaar lañ xam ba ñëw ci yow yaakaar lañ xam mu doy yaakaar jooju yàlla nañ fekk mu ko ëpp ci yow waaye man de vraiment kontaan te nag la ma la waxoon nag man du ma wax lenn lu neex ni salaire u 1 million bu manqué 100 000 francs laa bàyyee ak oto bu bees su ma toogee tey bay wax nit
lu ko neex ngir xalalam wala ngir jikkoom nga xam ne man gëmatuma yàlla moo tax lépp lu may wax sama diggante ak yàlla laa gisee su ma gisoon ci ñoom leneen billaay wallaay tallaay ma la koy wax ci ëtt bi man balaa ji mii xam na maa ngi yore suñuy mag yoo xam ne heure buñ toogee ci dat yi ñu wax loo xam ne ni dem dama koy def ne ko du ma la bàyyi ba nga dem ñuy bàkkaat lii nga wax duhut yoon du benn du ñaar tayee ci mujj suñ benn mag bi mu waxee bay dem dama ne ko déglu mu ne waaw ma ne ko gis nga sa wax bi boo ko waxee soo wëyee danañ wax ci sa gannaaw te danañ xam bàkkaat may ma bala ngaa dem ma wax la ko lii nga wax nii duhut yoon mu mer ñu soññante sa mujj bi ñoom ñii ñoo ne ma noppi ba mu demee ba génn mu jël téléphone am woo ma ne ma ni nga ma wax xam naa ne dëgg la waaye li ma ko waxee ci biir mbooloo moo ma naqari ma ne ko moo ma gënoon a ngir moom du ma jël jërëjëf maa ngi ñaanal sëñ Diouf xam nga maqaama moom Seydina Omar yàqam ci ngeen waaye da ngeen toog de maqaama Seydina Omar Omar da ngeen toog de yàlla ku yéeme dafa am lu mu nettali loo xam ne ku dëggu doo ko nettali mu ne bi ñu may soxna booba maa ngi ci ay culture yoo xam ne xam nga kenn nu ngeen koy waxee booba ñu bëri gërëm waaye loolu mooy maqaama Seydina Omar yàlla ku yéeme la yonent bi dafa tas jëmmam ji def ko muy ñeent ñii maqaama Seydina Omar la ñor ñi maqaamam Babacar maqaamam Babacar mooy teel a gis waajur teel a nangu te gisul ak sa mage maqaamam Ousmane mooy loo xam jox ko yonent bi maqaamam Seydina Ali moom ba mu nekkee ndaw moom dafa yar ndaw ñi ba mu nekkee ndaw la nangul yonent bi moo tax ñu ne mos a sujjat sax xërëm maqaamam Omar nag mooy ñi nga xam ne sama classe bi nga xam ne dañoo am jaar-jaar moom moo leen ay réglé foofu la ñuy jaar xam nga Seydina Omar wax na ne lu ma defut amul mu ne dem naa ba jël sama doom bu jigéen gas pax ba mu xóot ma suul ko muy yuuxu bu ma dégg na yuuxutu ma xam ne dee na ma romb kër yi ñu doon def garaaw nag gàttal man noonu ci jamono boobu waaye ana ne bokkul tey amirul mu'minin kon moo ré laa bëggoon a wax ne kenn ku nekk rek bu waxee da ngay xam kan la ci saaba yi kan la maanaam kan la ci saaba yi kan la ci doon dafay am de yàlla gën a amiin yàlla gën a amiin bismillah dañoo ne si yoon kontaan nañ ci wax waaye waaw baax na waaw li fi duuf yëpp xañu ci waaw li fi duuf yëpp xañu ci waaw dëgg la waaye timis nga bëgg a jot waaye wallaay buñ fi doon fanaan ba jant wallaay duñ doyal xam nañ wallaay duñ doyal waaye ñu ngi ñaanal ñëpp amiin yàlla faj seen waay ci saayir faj ko ci baax gudd fan wét gi yaram mucc le bëri le barkele jub jubal juble barke ci yàlla ci bàlle barke Baye barke barke ma si ya rabbi sa bi sifat fa kun lana fi zalala sabiq lana آمين يا رب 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 وهب لنا سرية آمين يا مباركة رب آمين يا رب وجازنا آمين يا كل رب من قد آمين يا أحسن رب إليه آمين يا رب المصطفى سفيا يوم آمين يا خير رب الورى آمين يا رب آمين يا رب عليه الصلاة رب آمين يا رب آمين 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 يا رب آمين يا رب آمين اللهم صل على سيدنا محمد آمين يا رب الفاتح لما أغلق والفاتح لما سبق آمين والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق آمين آمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون آمين آمين بارك الله